الله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki daara ji gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen jégalu ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala ñoo ngi jëm dellu soir rek leen ñaanal ngëneel comme ni ñu ko doon defee ñoo ngi waxtaane lu nëbbu nag ci mbokk mi nga xam ne moo doon laaj maanaam lu jëm ci xeetu jaan yi nga xam ne ñooy jaani jinne yi waaw lii de bokk na ci musée daara ji mbiri jaan a ngi nii ndax gis ngeen bii ngeen gis nii bii moom mooy bii nga xam ni moo duggoon ci tànku xale bi yaakaar naa gis ngeen vidéo bi gis ngeen film bi ñu bari gis ngeen tànk bi façon jaan bii nag nii mu mel nii maanaam munoo xam ci moom ni nga koy gisee nii kuñ ko mën a jox li ngay xam ci mooy melokaanam ci ni xam ni lii tooke la xam ni lii poison la mais nii mu ñuule nii rek doo mën a xam kii ban xeet la mais nag dañoo am yu niroo ci seen biir ci yi ñu jàpp fii ci jaani jinne yi nga xam ne mën nañ ko denc parce que yu mag yi kenn mënu ko denc am na ci ponkal yoo xam ne yooyu kenn mënu ko denc mais yu ndaw yi mooy comme yii par exemple gis nga bii gàpp la génne gàpp lañ ko téye ci kàttanu yàlla incha allah waaye nag histoire bu gudd la mais dinañ ci ñëw dañuy présenté jaan yi rek nag waaw loolu la incha allah téyel sa loxo bii Sébikotane lañ ko jàppee waaw xam ngeen ni kon bii ak bii maanaam benn xeet bi la bii Sébikotane lañ ko jàppee waaye nag dëkku fa bii Tivaouane la dëkk bii ngeen gis ni seen ko nii bu baax bii moom bokk na ci ñuy jàppee jandeer bii nga gis ni bii ak bii ñaar yi bii ak bii xaw nañu niroo tuuti rek waaye gis na ko léegi bii voilà gis na ko bii njagañaaw la dëkk bii nii waaw bii gis ngeen ko bii njagañaaw lañ ko téye waaye léegi xam ngeen ni bii ak bii ñoom ñaar ñoo niroo voilà gis na ko ak bu ndaw bi ñett yi ñoo niroo mais si ñaar yi ñoo niroo waaye gis nga bii tamit bii gis nga ko yii yëpp Sébikotane lañ ko téye waaye nag am na ci benn boo xam ni maanaam seen borom Dakar la dëkk yi ay histoire la dinaa ci ñëw incha allah gis nga ko ni léegi nga gis ne lii mooy jaani jinne yi nga xam ne kii tey bu ganee sa kër mën na raafal waa kër gi parce que kii bu la jamee du nàcc bu la jamee da ngay wàccu rek 1-2 rek ñu ni dee na dee bu gaaw mu ngi nii yii dafa mel ni comme ci jamono bi ñu toll ni ñi ko yor ci lu nëbbu dañu mel ni ñu yore bombe atomique ni ñu amee doole ci kaw ñi nga xam ne amuñu bombe atomique bon ñi am kii xam-xam bi yor ko arme mu nekk arme mystique spéciale nga xam ne kilifa yu bari moom lañ yor alors façon bi ni ñu mel ñoom ci biir nit ñi dañoo mel ni comme ñi am bombe atomique comme réew yi am bombe atomique ni ñu amee doole ci kaw ñeneen ñi nga xam ne amuñu bombe atomique ñi amee jaan bi noonu la ñu amee doole ci kaw ñi nga xam ne amuñu jaan bi xamuñu ko xamuñu nuñ ciy aaroo voilà mu ngi noonu incha allah gis nga ko xoolal yi gis nga bii ak bii yaa ngi dégg ak bii ay xeet lañu ak bii waaw bii histoire bii ngay gis ni bii jaan jinne la mais dafa seey gis nga ko nii bu baax parce que am na ci yoo xam ne day nekk ndox noonu seey gis nga ko mooy comme bii nii waaw loolu la incha allah bii jandeer la dëkk gis nga ko xam nga bii xoolal mi ni mel bii kon booy seet moog bii ñoo bokk waaw ak bii waaw niroo na bu démb bi tamit bu démb waaw niroo na waaw effectivement niroo na ak bu démb xala ak bii yii ñoo bokk ak bii gis nga ko nii bon lii nag du jaani ordinaire moo tax seen melokaan gis ngeen ni mu mel fi mu nekk nii kii tey expert boo ko mënoon a yóbbul am na koo koy woon sax daf naa la kii sànn la ndax ñàkk gi mu ñàkk xam luy mais lii jaanu jinne la waaw lii moom am na ñu ko xam ñoo xam duñ ci wax ndax ñi nga xam ne ñoom moom lañ yore xanaa ñi nga xam ne yenn saa dañuy bëgg a wane seen pouvoir rek yaa ngi dégg rëccale am luñ ci wax mais tey boo demoon ne leen ana jaan bi duñ la ko woon parce que mbirum jinne la gis ko nii bu baax voilà mu ngi nii incha allah kon nag lii ay détails la yoo xam ni awliya seytaan yi ñoo ko yor am na yu xonq am na couleur bu ne nag waaw loolu la incha allah mais nag comme xeeti jaan yooyu mbokk mi doon wax sànq maa koy dégg ci audio boobu de yooyu xeeti jaan moom ñun kaw yi xam nañ ci bëri mooy jaani àll yi daal moo jaani àll yi moom xam nañ ci bëri ay ceebeek yeneen ci des yëpp xam ay balo rek yooyu yëpp xam nañ ko mais yii moom ay jaani jinne la waaw yii gis nga ko bii si jandeer lañ ko jàppe mais fii ko dugal moo xaw a kii ci wala mu ngi nii incha allah gis nga ko waaw mu ngi nii gis nga ko loolu la incha allah bii aussi jandeer
waaw loolu la incha allah lii nag ay histoire la yoo xam ni daañu ci ñëw incha allah dañ ko doon def vidéo ni rek pour wane jaan yi présenté ko incha allah ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala Oustaz Mouhamadou Lamine Diop docteur siyaat al ins wal jinn bi iznillahi taala salaamu aleykum wa rahmatullah